mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di sant yàlla bu baax di ndokkeel mboolem ñu teew ci jataay bi jiital nag ci ndokkeel yi ki nga xam ne tey moo woote bés bi di sëriñ daara Babacar Seck ñu ngi koy ndokkeel di ndokkeel ñi mu bokkal bés bi yëpp waa daara ji góor ñi ak jigéen ñi waaye dëkkandoor yëpp ñu ngi leen di ndokkeel conférencier bi sunu sopp sëriñ alxaaji Mohamed Gueye di rafetlu waxtaan bi xayrul kalaami maa qalla wa dalla gàtte na te am na solo waaye di ndokkeel ki nga xam ne tey moom la ñu darajalee bés bii di sunu mag sunu sopp al imam Haji Moustapha Gueye imam sa Grand Mbour kaddu yi kaddoom la moo ñu ñaan nañu ko wuutu waaye ñun ñi xeeb ci suñu bopp lool nag su ko defee sëriñ bi bu amee lu manqué rek nga xam ne ci ñin la waaye yow matal nga ñi ngi lay ndokkeel ci bés bi di la wàccee sa wàccuwaay ndax sa mbaax rek la waaye mënoon nga jël kaddu gi te it am nañ ñu toog fii gën ko yey ci man dàq ma ko foofu kon nag dañuy jéem rek imam Moustapha Gueye nee na sëñ Babacar Seck li nga ko defal nii rëy na ci moom lool waaye rëy na ci waa daara ja lool waaye rëy na ci képp koo xamante ni nitam la wala ngay soppeem waaye nag da nga wane rek cofeel gi nga xam ne moom nga am sa digganteeg moom te àdduna dara amul fi solo mooy cofeel allah ablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdidi naaya kulla ayni loolu la góor ga wax nee na bu mu cofeeli dee leen ko beesal te lii Babacar Seck def ci beesal cofeel digganteem ak imam Moustapha Gueye la te beesal cofeel mooy dundal relation kon Babacar def nga loo xam ne day dundal sa diggante ak daara ja waaye def nga loo xam ne dafay dundal sa diggante ak Serigne Moustapha fa tabarakallahu yal na yàlla fay la yiw waaye nag arab ba nee na faqidu shay'i laa yu'ti ku amul teranga du joxe teranga ku amul cër du joxe cër cër nga am moo tax nga joxe cër Babacar Seck jërëjëf imam Moustapha nee na mu ngi leen di présenté délégation bi mu àndal bokk na ci ñooñu ki nga xam ne tey mooy imaamu ratibu Grand Mbour di imam alxaaji Khalifa Dieye tabarakallahu mu ngi ni toog di bokk ci ñi jiite délégation bi bokk na ci ñi mu àndal magam nijaayam imam Saloum Sarr di imam di sëriñu daara di léppi Moustapha mu ngi ni toog bokk na ci ñi ànd ci délégation bi nijaayam Mourtala Gueye moo toog sama gannaaw nii bokk ak sëriñ Moustapha sa daara ji bokk na ci délégation bi soppem rakkam Samba Gueye tabarakallahu mook sëñ Moustapha ñoo dëkk waaye bokk na ci délégation bi Serigne Modou Ka moo taxawoon léegi jëroon kaddu gi di léppi Moustapha di soppem di rakkam di xaritam waaye bokk na ci délégation bi kii di wax ak yéen di rakk ci Moustapha di soppem al imam Ishaq si de imam Tasalli Chiti fa tabarakallahu bokk na ci délégation bi ki nga xam ne mooy délégué de quartier Grand Mbour station mooy Diaw Haji Idrissa Diaw ok Haji Idrissa Diaw mu jël kaddu gi sànq ñi ngi rafetlu taxawaay bi lu xew sa daara ja ñu fekk la fa wa ilaa nga fekk ñi fa jërëjëf ànd bi yàlla na gën a jëm kanam bokk na ci délégation bi Babacar Gueye defe naa mooy mbokk bi ma toogal bokk na ci délégation bi as kase wóllëre sëñ Moustapha la soppem la di sëfoor bokk na ci sëfoor yu jël otom indi ñu ci programme bii bu yàggul dara yëbb na ñoon teewoon moom as kase tabarakallah bokk na ci délégation bi ku ñu wax Ousseynou Ndiaye waaye bokk na ci délégation bi it yaaye daara ja tabarakallahu muy soxna maam Khoudia Gueye bokk na ci délégation bi ak soxna Awa Gueye nga xam ne wa yumpaañi Moustapha la rakk Moustapha la ndax mooy soxna sëñ Mourtala mi toog waaye bokk na ci délégation bi tabarakallahu soxna Fatoumata Sow di dëkkandoor ci sëñ Moustapha moom tamit bokk na ci ñuy teew ci
conférence bi ak waa daara ji yëpp nag waa daara ji ñoom tabarakallahu ñëpp ñëw nañ si njiital Abdoulaye Diop ak ay rakam ñoom Alaaji Gueye ñoom daam waa daara ji ñëpp fa tabarakallahu andi na délégation bi ñii ñenn lañu ci tur yoo xam ne imaam joxoon nañu ko pour ñu fësal leen ñoom buñ leen tuddee rek ñi bala ñu des ñëpp fa tabarakallahu ak ñu ñëw ginnaaw gi seen nañ suñu rakk Mohamed Ndiaye seen nañ ko ñëw waroon a ànd ci délégation bi fa tabarakallahu sëñ Babacar sëñ Moustapha nee na sëñ bi bu fekkee am naa ko ma fàtte rek nga signalé ma ko fa tabarakallahu sëñ Babacar sëñ Moustapha sant na la gërëm na la sëñ Modou Ka wax na ko léegi bëri na ko jaar ci daara ba nopp doo bëgg sax ku tudd sëriñ daara ba doo bëgg ku ko defal teraanga waaye yow yàlla dimbal na la bokku ci ñooñu dafa xew ci jamono nit jàng ci daara ba noppi wëlbati ko def sëriñ daara ba adversaire wala sax def ko noonu waaye yow sëñ Babacar génn nga ci ñooñu te yal na la ci yàlla musal yal na la ci yàlla gën a musal fa tabarakallahu loolu mooy kaddu yi ñu sëriñ Moustapha joxoon nan nañu ko jottalil kàddoom xam naa nag waxoon naa sànq ne néew nañ ci lool sunu kaddu néew na par rapport ak bu doon moom kon sëriñ bi lu manqué ci kaddu gi rek nga baal ñu ak xam ne su ñun la waaye yow matal nga